message bi ci Messenger gis naa ko di la rassurer rek Ibrahima di la wax ne li ma wax ci dossier Mansour Faye pour 98 milliards yooyu amul dara lu ko mun a dindi. Mansour Faye ci tontom xam na ne day fen Sénégal yi. Mansour Faye il ment et il sait qu'il est en train de mentir au Sénégal. Ce que je dis est très clair te loolu dara du ko dindi. 98 milliards la ñu leb ci turu Sénégal 98 milliards yooyu ci contrat de marché bi dañu wax ne bu xaalis bi yegsee trésor public moo ko war a gérer ñu organiser wu fexe ba contourner loolu jël xaalis bi dugal ko ci compte société privée muy ASGC ci benn banque bu tudd FBN fii ci Ndakaaru xaalis boobu trésor public gisu ko may fàttali ne ministère des finances bi nga xam ne moom rek moo mën a valider ab contrat de crédit ministère des finances validé wu ko CNDP boobu muy tudd moom Mansour Faye xam na ne naxaati la ci jublu te xam na ne day fenn parce que CNDP étape la ci procédure d'emprunt c'est le ministre des finances lui-même qui doit valider la procédure d'emprunt le dossier et ça n'a pas été fait du dëgg moom Mansour Faye xam na ne du dëgg xaalis bi mi ngi ci banque bu nekk fii ñu tuddee ko FBN xaalis boobu day générer intérêt ci taux wu 3% ñu jël intérêt yi dugal ko ci compte boo xam ne dañ ko ubbi ci turu état bu Sénégal loo xam ne ministère des finances yëgu ko trésor yëgu ko ci faqul bënul la fa newoon jógu fa Mansour Faye li ma lay laaj mooy ani xaalis bi suñu xaalis suñu 98 milliards la ñu bëgg nga wax ñu li ci des anamu moom Mansour Faye xam na ne dafay fen parce que moom ci boppam am na correspondance yu mu bind lu jëm ci loolu te bir na ko ne li ma ko wax moo am Mansour Faye nag Macky Sall moo koy protéger mais nañu xam ne 347 jours moo leen dese ci Sénégal jeex na gas yi jeex na xaalisu Sénégal dina leer